ci tv groupe sopp faro na ngeen dem abonné ndax mu jëm kanam seen image lerna ta seen son ya setna ta seen sik ba siwna ñepp ñoko xam ko am lo dafé ñal bëgg lool mu siiw wal sopp faro ñepp dañ ko xam groupe sopp faro tv ma yeksi na muy tv groupe sopp faro di sak ci yow rek bo abonné gën nga abonné te di beust class de notification bi video buñ dugal dina la ko ça va le gars.